jëlee nañ ci Baye Ndiaga Diop Baye Fall mu ne am na ko jarbaatam jébbal woon si maam Cheikh Ibrahima Fall waajuram bu jigéen loolu metti ko lool ba tax muy jooy saa su ne léegi nijaay ngóor si daan ni soxna si bàyyi ma dem jëli sama jarbaat mu daal di ñëw njaareem laajte ñu tegtal ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu daal di laaj ndax jarbaat ba fa la nekk maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko waawaaw ci doomu yàlla yi la bokk li mu ci jubloo wax nag mooy ñi liggéeyal yàlla ñooñu la laan woowee doomu yàlla yi waaye waxul doom comme ñun niñ ko xamee waa ji daal ni cim xelam kii kay ab dof la yàlla fu mu amee doom kii ñu topp kay ndekete wérul mu daal ni maam Cheikh Ibrahima Fall kii ndeyam mi ngi jooy suba ngoon ngir topp gi mu la topp te maa jàng ci xaddis Fall ne aljana kat mi ngi ci suufu ndëggu yi ndey ku ndeyam di jooy suba ngoon kay topp gi mu la topp mu ni cee jëlee dara maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko doom dama defe ni woon sam jàng bënn na waaye ndeke sam jàng bënnul lan nga wax waa ji baamtuwaat ko ni ko aljana mi ngi ci suufu ndëggu yi ndey maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko jan ndey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ndey joo xam ni sawara la jëm nan la aljana nekkee ci ndëggoom te am na ci ndey yu jëm sawara waa ji ni ko waaw Fall ni ko téye ngeen a laaj doom soog a wax loolu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax cheikhu mu rabbi la ci jublu ndey ju mel ni mag Sëñ Bamba lay wax nga xamante ni dañuy fekk ku dee di dund ñu ëmb ko ci lislaam wasin ko ci lislaam nampal ko ci lislaam samp ko muy def di dindi te kenn du ci man dara ndey yooyu lañ wax